dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy doore rek ak tiis bi nga xamante ni am na démb ci ahlu làmb lëkkaloo itam ak màggal Tuuba bi ndax itam mbër mi nga xamante ni moom lañ doon woowee Brise de Mer turam dëgg di El Hadji Diène moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam ci yoonu Tuuba bi bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci la nga xamante ni jot nañ ko ci xibaar moom nag ci ab moto la yéegoon ba mu tollee foofee ne ci diwaanu Sébikotane la daje ab la nga xamante ni moom moo di ab camion foofee nag la daal di jaare ñàkk bakkanam moom Brise de Mer nag nekkoon mbër mu nga xamante ni ràññeewoon nañ ko loolu ci ëxtu làmb waaye itam bokkoon saa ci écurie bi di écurie Ndakaaru moom nag daal di ñàkk bakkanam dooleeku itam ci tiis yu nga xamante ni fan yii nii am na ci réewum Sénégal l'accident yi nag daanaka sax bi màggal Touba dooree ba tey lépp juróom-ñetti nit dal nañ ci ñàkk seen bakkan loolee nag ñi ko xamal rek moom moo di waa sapeur pompier li toll ni nag ci ay accident mën nañ jàpp ni daal 171 intervention maanaam téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn daal nañ koy gis ci ay intervention yu nga xamante ni daal li dafa lié woon ak accident de circulation yi waaye itam sax lépp ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak juróomi nit itam daal di ci jëlee woon ay gaañu màggal gi nag sax daanaka mën nañu wax ni itam bilan bi xaw naa tane tuuti waaye itam taxul ni ko sax am na ci ay nit yu nga xamante ni daal nañuy ñàkk seen bakkan ba tey rek ci mbiru màggal Tuuba la ñuy des daal di wax itam ci xale bu góor bu nga xamante ni moom itam dañ koo daal di faat ndax moom nag nee nañ sax ca màggal Tuuba boobu nga xamante ni fa la demoon jóge ca diwaanu Ndakaaru Njaay la doon jàppante ak benn dawalkatu sareet kookee sax daal di mer daal di koy jàmpaaka ba ni mu daal di génne àdduna loolu sax ki saa si det lañ daal di jàpp ka nga xamante ni moom moo def jëf joojee waaye moom itam ñu daal di jël ab néewam yóbbu ko ci l'hôpital bu Tuuba loolee de itam daal mi ngi am ci màggal gii nii fan yi daal rey yi bëri na loolu ñu daal di desani itam ret ba tey ca la nga xamante ni ret moom moo di faatu kii di Abdou Aziz Dabala ak Wally moomee nag sax ay mbokkam daal dañuy génn daal di àddu ci situation bi démb nag gis nañ daal benn sortie bu nga xamante ni kenn ci ay magam def na ko ak kenn ci ay cousin am daal di koy def ñoom nag sax daal nañuy weddi ba mu seddu ci ni que Wally jarbaatu Aziz Dabala la ñoom ñaar nag peut-être ret ànd ret moom moo leen boole waaye itam nag amuñu fenn daal fa nga xamante ni bokk nañ fa ñoom ñaar loolee saa itam daal nekk mbir mu nga xamante ni ay mbokkam daal nañ koy leeral. moom Wally nag itam daal di ñàkkandoo bakkan moom ak Abdou Aziz Dabala ñu fekk leen ci seen appartement daal di leen di faat ba tey jii ne enquête bi mi ngi gën a woy bu ñu moytuwul nag yuuxu dina jub fa nga xamante ni kenn fogeewu ko ndax nag jàpp nañu daal ña nga xamante ni ñoom ñoo def jëf gi daal ñu jege Abdou Aziz la ñu war a mën a nekk tracé nag ñu ngi koy topp ba tey ci ay compte Wave yu ñu retiré xaalis TikTok bu ñu supprimé yooyu yëpp daal nekk na nag mbir mu nga xamante ni ba tey jii rek ñu ngi koy waxtaanee waaye ba tey nag mënaguñoo am exactement ana ñan ñoo def jëf ju ñaaw joogee ne ñu daal di addu itam ret ba tey ci beneen mbir moo di ret deseni ci la nga xamante ni moom moo di màggal Tuuba bi ka nga xamante ni nag moom moo di guide spirituel des Kentakun di Serigne Saliou Ndigal Thioune moom nag daal dinay wax itam ci situation bi nga xamante ni Sénégal mu ngi koy jànkonteel jamono bii nii rawatina wàllum immigration clandestine bi moom nag li mu jàpp ret moom moo di ña nga xamante ni ñoom ñooy suñu kilifay réew mi dañ cee war a jël ay matukaay mat sëkk bu ko defee nag daal di tere ndaw ñi jël gaal yi ndax nag yenn saa yi ndaw ñu bëree bëri ñu ngi ci jël ay gaal waaye itam noonee sax la ñuy jaaree daal di loru màggal gi nag itam bu ñuy gàmmu ñi di raas dem loolee itam la ñu mën a jàpp foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké ndax chauffeur bii nag moom sax ab auto particulier rek la yoroon daal di yëpp ab client boo nga xamante ni sax client boobu ab jigéen la kooke sax clientam bi daanaka ñaari junni la ko fay ngir mu yóbbu ko foofee ne ca dëkk bu sell ba waaye nag moom muy chauffeur bi nag dem màggal tax ko woon jóg yóbbu client tax ko woon jóg ndax moom nag sax daanaka ci yoon bi daal la daal di proposer clientam boobee junni ngir am ak moom ay rapport loolee nag la client bi daal di refuser waaye itam sax moom mii di chauffeur bi bëgg daal yaramam tàng jër tax mu daal di tëb ci client bi bëgg koo siif ba ni client bi nag daal di yuuxoo wàcc oto bi yuuxu noonu itam daal la chauffeur bi daal di jëlee ay dàllam daal di daw waaye moom nag waa commissariat spécial bu Touba daal nañ ko teg loxo gannaaw nag ba nga xamante ni ràññee nañu oto bi waaye itam xàmmee kayit yi nga xamante ni ñoom ñu ci nekkoon moom chauffeur bi nag jamono bi talatul màggal ndax daat nañ koy jàpp placé ko en garde à vue foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké moom nag liñ koy toppee rek moom moo di
tentative de viol. ba tey rek itam yenn ñaawteef yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko fii nii ci diwaanu Sénégal daal di wax itam daal ci benn bërëb bu nga xamante ni foofee daal ay defkatu ñaawteef ñoom ñoo ko daal di attaqué ndax usine boobee nekk foofee ca diwaanu Dougar foofu nag nekk ca yoonu diggante Mbour ak Diamniadio Sébikotane foofee nag dañ ko daal di attaqué ndax nag ay samba booy yu nga xamante ni dañoo armé woon ñoom ñoo dugg foofu bëggoon faa jël la nga xamante ni moom moo di xaalis. te loolee sax mu di na am ndax nag ñoom bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu nga xamante ni am nañ ko daal yóbbu nañ fa xaalis bu takkoo takku waaye nag ba tey jii nii mën a guñ leen a ràññee lu ci mënti am daal usine boobee di Dougar daal jamono bi dañ koo daal di attaqué bu metti yóbbu fa xaalis bu bëree bëri. leneen mbir itam la ñuy wax ret ba ci kii ret wax itam la nga xamante ni moom moo di délégation yi nga xamante ni ñoom ñoo war a jóge ca bitim réew ci fukki dëkk ak juróom-benn fas yéene nag fekkee la nga xamante ni daal moom moo di cérémonie officielle bi loolee nag président de la commission culturelle et communication du Grand Magal moom moo ko wax muy Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma moom nag nee na sax daanaka lépp daal ñeent fukki personnalité daal daañu ñëw fekkee la nga xamante ni moom moo di cérémonie officielle bu Grand Magal bu Touba war a am tey ci samedi bi bu 10h jotee foofee ne ci résidence Cheikhul Khadim foofee nag sax jàkkaarloo ak jumaa ji waaye itam ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo autorités yi sax mu génn leen am fa nga xamante ni foofee lañ leen dalal ndax itam sax gis nañ démb ka nga xam ni moom moo di Serigne Bass Abdou Khadre daal di génnee ay kàddu daal di weddi nag la nga xamante ni daal wax nañ ko ni que nag dafa am ñoo xam ni dañoo bindoon présidence lettre ngir ñu mën a dalal yenn ci ay gan yu nga xamante ni daal dañuy leen di mën a yóbbu foofu ci yenn hôtel yi loolee nag moom sëñ Bass Abdou Khadre daal dina koy weddi ba seet ndax nee na sax loolee Serigne Mountakha mosu ko digle ndax nee na nag ñoom saa su nekkee rek bu dee am na ay lettres yu nga xamante ni dafay jóge ci Touba moom xalifa bi moom moo koy daal di signer boppam moom sëñ Bass Abdou Khadre nag daal di weddi loolu boobu seen wécc jàpp ni daal jamono bii am na ñu nga xamante ni dañoo bëgg a jaxase Touba ak nguur gu bees gii nii lu ci mënti am daal kon daal lu wuteeg daal kàddu yi nga xamante ni ay taskatu xabaar yu bëree bëri démb daal nañ koy wax ni que nag nguuru Sénégal dafa lànk bañ a dimbali Touba ci ay ganam loolu daal nekk na lu nga xamante ni naqari na loolu kii di porte parole xalifa général des mourides di Serigne Bass Abdou Khadre kon daal jamono bii ña nga xamante ni génne woon nañu ay xibaar yu nga xamante ni wéerul setul jëmale ko nag diggante nguuru Sénégal ak waa Touba loolee nag Serigne Bass Abdou Khadre daal taxaw na temb ngir daal di défendre ñoo daal di addu itam rek ba tey ci mbir moomee ka nga xamante ni moom moo di Serigne Cheikhouna Mbacké moom itam bokk ci organisation bi moom itam daal di nay wax itam gis-gisam ci la nga xamante ni moom moo di lettre boobee ñu daal di jébbal waa présidence de la République. lettre boobee saa itam moom moo tax ki nga xamante ni moom moo di Alioune Tine moom itam daal na ci joxe la nga xamante ni moom moo di xalaatam ndax nag maître boobee ci fàttali daal ki nga xam ni moom moo di Cheikh Omar Diagne moom moo ko daal di signé jóge woon foofee ca présidence de la République waaye nag moom Alioune Tine li mu xam ne daal moom moo di ak lu mënti am màggal Touba daal jamono bii toll na daal dimension bu nga xamante ni am na wàllum politique am na wàllum spirituel waaye itam sax dañ ko war a gën a mën a daal jox la nga xamante ni moom moo di gëddëm lu ci mënti am daal moom Alioune Tine daal jàpp na ni maanaam situation boobee lu regrettable la waaye itam sax lu ñuy xaw a maanaam bañ la lu ci mënti am daal jamono bii daal loolee nga xamante ni moom moo jur lettre boobee daal mu ngi andi ab laam-laame diggante nguuru Sénégal comité d'organisation bi ak itam daal ka nga xamante ni moom moo di Serigne Bass Abdou Khadre. màggal Touba gi itam ren jii gis nañ ko daal armée sénégalaise daal dina ciy jël ay matukaay yu mat sëkk ngir daal di déployer ay moyens ngir daal di aar kaaraange askan wi ci wàllum wér-gu-yaram loolee sax moom moo waral am na ab hélicoptère bu nga xamante ni wàccee nañ ko foofee ca diwaanu Touba Mbacké ngir assurer la nga xam ni moom moo di couverture médicale bi niki noonu saa itam ay poste de santé médicaux yu nga xamante ni daal andi nañ ko fa ndax nag 130e édition màggal Touba bi daal gis nañu ko daal ay nit ñu bëree bëri yu nga xamante ni amoon nañu ay jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram armée moo leen daal di jël leen en charge waaye itam yow yewun foofu sax police ak gendarmerie itam daal ay samba boy yu bëree bëri yu nga xamante ni dañ faa ñëwoon di fa def ay ñaawteef ñu bëri ci ñoom nag daan nañ leen teg loxo ñenn ñi itam ñu jàppee leen wàllum trafic de drogue ak itam am ci tamit ñu nga xamante ni dañoo yoroon li nga xamante ni daal moom moo di
ay téléphone jàmbur yu ñu sàcc ak li ko wër lu ci mënti am daal màggal Touba ren gi daal kaaraange gi itam mat na sëkk ndax gendarmerie police ñoom ñëpp daal di déployer les moyens ba nga xamante ni daal képp koo xamante ni yaa ngi def naka su dul noonu ñu gën laa mën a teel a ràññee teg la loxo loolu sax moo waral ñu bëri daal ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo màggal si pèlerins yi daal ñoom daal nañuy rafetlu bu baax a baax matukaay yi nga xamante ni police jër na ko ngir daal di aar kaaraange askan wi waaye nag itam benn jafe-jafe bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko rek moom moo di muy ñàkkum ndox ndax itam am na ci ay bërëb yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir Touba donte nag foofee gan yi ñoo nañ fa loolu waaye itam gis nañ daal la nga xamante ni moom moo di ndox dafa manqué loolu waaye taxul benn yoon nag sapeur pompier daan nay mobiliser ay camion citerne ngir daal di leen di dimbali ba ñu mën a am ndox ni ñu ko bëggee ci màggal gii nii. mbokk yi lii moo nekkoon lu gën a fës tey ci xibaar yi am mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun di leen jox dégg ba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi.